bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne Darou Rahmane TV ñu ngi leen nuyu te di leen ndokkeel ci at mu bees mi ñu dugg mu atum 1442 te di leen ndokkeel tamit ci bés bu màgg bi nga xam ne moom lañ jublu si mooy bisu màggal Tuubaa di ñaan yàlla mbooleem li ci sëñ bi li ci suñ borom dik sëñ bi ci ay dël yàlla nañ ci taseeg moom mboolem may yu ko suñ borom jox yëpp tamit yàlla nañ ci taseeg moom. kon tey ñu dikkaat rek ci lenn ci jotaay yi nga xamee ne mbokk yi bëgg nañ ko amal diina màggal gi. jotaay bii nag nga xam ne tey moom lañ fa seen waxtaan ak yéen mi ngi aju ci cosaani sëñ bu mag bi ak fi mu gënee àdduna ak tamit njàngam moo xam alxuraan wala xam-xam ak ci diggante moom Maam Mor Anta Sali kon daal tey dañuy jël étape bi sëñ bi gënee àdduna benn fii sëñ Maam Mor Anta Sali jugee. kon su ko defee dañuy njëkk a tàmbali rek ci waxtaane kan mooy sëriñ bi fan la bokk. suñ mag bi suñ ko bëgg a waxtaane dañuy wax ne mi ngi tudd Muhammad comme ni ko sëñ Mbàkke bu soo waxee ci téere boobu tudd Saadatu Laab mi nga xam ne dina taarif sëñ bi. loolu nag gis nañ ci mbindum sëñ bi fu ñu waxee naan xaalab nu cheikhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi si wasmihi muhammadu mooy kii waxkat mooy doomi sëriñam mi nga xamee ne du sant ku dul suñ borom turam kat dëgg-dëgg mooy kan mooy Muhammad. waaye gis nañ feneen tamit foo xam ne sëñ bi dana ko tuddee boppam Ahmadu xaalal mbakki yu Ahmadu ibnu Balla nga xam ne dañuy gis foofu turu Ahmad la fa askanle boppam. waaye bu ci ne rek ñaari tur yëpp rek ñu xam ne turu sëñ bi la waaye mujj gi nag moom tur wi nga xamee ne moom lañ gis mu ko daan wooyee boppam ba ni mu fiy jógee mooy Ahmadu. kon mënees naa jàpp ne kon turam dëgg-dëgg mooy Muhammad waaye tur wi nga xam ne nag daan na ko wooyee boppam ba ni mu fi jógee mooy Ahmadu. ñaari yi benn bu ne gis nañ ko ci mbindum sëñ bi muy askan le moom kat Muhammad la wala Ahmad la tudd. li nga xamee nag mooy aw dàkkantal suñ ko waxee mooy nit ñi léeg-léegi daan nañ am lu ñu daan askan le seen bopp mooy kunya. gis nañ fu sëñ Mahamadou Amin Diop Dagana waxee ci an-Nubza al-Mubaraka mu ne sëñ bi benn dàkkantal lañ gis boo xam ne nii moo ko waxal boppam ci aw wayam mu wax ne Abu Muhammad Muhammadu. kon man sax na kunyaam bi nga xam ne moom la sëñ bi maanaam wootee ne moom mooy kunyaam dëgg mooy Abu Muhammad. moo tax gis nañ foofu sax Muhammadu gi ñu leen wax léegi dikkaan na fi moom mi ngi tudd Muhammad. waaye am na ci lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne jege woon nañ ko daan nañ ko wutal ay kunya lu mel ne borom Nafahaat Miskiya gis nañ fu mu waxee naan Abul Muhammad kunya yëpp day bokk ci maanaam ay turam ak ay dakkantal. waaye nag laqab yi nag mooy dakkantal yi bi ci gën a siiw moom mooy Xaadimu Rasul mi nga xamee ne wax na ne ci gën a xasida ne suñ borom ci boppam moo ko tuddee wala moo ko xamal alami rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina. kon loolu mooy turam dëgg-dëgg moom sëñ mag bi. buñ jëlee nag waajuramu góor ma ne sama wax ne mooy Maam Mor Anta Sali nekkoon borom xam-xam bu mag buñ xam lool bu siiw lool ci réew mi bokkoon ñëpp xam-xam ci réew mi ginnaaw bi mu jàngee ba pare nag mu yor daara
daara jooju sax bokkoon na daara yi nga xam ne ñooy daara yi gën a mag ci réew mi ci jamonoom mooy Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali moom wax nañu mi ngi jàngee ci diggante Njaambur ak Saalum comme ni ko sëñ Bachiru di waxee ci Minal Baqadim. bu fekkee ne ci Njaambur la lépp lu mu fa jàngee mi ngi ko jàngee ci koñ Masamba Anta Ceebo mi nga xamee ne mooy maam yi ñu bëri ci yoon yi. bu fekkee ne Saalum la nag lépp lu mu fa jàngee mi ngi ko jàngee ci Ahmadou Bamba mi nga xamee ne moom la tuddee sëñ mag bi mooy Ahmadou Bamba Sall. moom Maam Mor Anta Sali moom nag way juróomu góor mi ngi tudd Habibullah ñu gën ko xam ci Maam Balla moomu nag nekkoon borom xam-xam bu mag lool. nekkoon na tamit sëriñu Mbàkke jamono bi nga xamee ne Ibrahima Aw Ñang di magam jóge na fi moom moo nekkoon sëriñu Mbàkke ndax boobu doon mboolem dooy maharam yu bëree bëri bàyyeekoo nañ fi mu nekk sëriñu Mbàkke. moom Maam Balla moomu nag moom ak ku ñuy wax Mabusa Awa Mbay ak Masamba Anta Ceebo mii ma lay wax naan moo jàngal Maam Mor Anta Sali ñoom ñett ñoo bokk doon jàngaloo ca Ngig Faal ku ñaan sëñ ngi Mayoro Ndak moom Maam Balla. Mabusa Awa Mbay mi moo jur soxna Jaara Buso mi nga xam ne moo jur suñ Buso bi. maam Habibullah mi Maam Balla nag way juróomu góor mi ngi nekk maam Maharam mi nga xamee ne suñ Fall daan wax ne bu ñuy lim askanu Mbàkke ba ak si ci moom nañ fa yem ndax mooy suñu àddunaan. nekkoon góor gu bëri xam-xam góor gu bëri woon barke. Mbàkke Bawol gii nga xamee ne tamit fële sëñ bi gën a àdduna te des na ko wax tuuti moom bokk na ci moom mooy ka nga xam ne moo ko sancal doomam ju mag. kon loolu mooy askanam ci waajuram bu góor bi dee waajuram bu jigéen nag ma wax ne mi ngi tudd soxna Jaaratullaahi waaye Mariama la tuddoon waaye nag dëkkaale gi mu dëkkaale ak boromam ba mujj ñu koy woowee Jaaratullaahi Buso moomu nag waajuram bu góor mi ngi tudd Mabusa Awa Mbaay mi ma doon wax léegi. Mabusa Awa Mbaay moom doomi ku ñaan sëñ Matabara Buso la. sëñ Matabara Buso nag ak soxna Buso mi jur Ahmadu soxna Buso ñoo bokk benn baay seen baay mi ngi tudd Xamaat kooku dañ fi ñëwaat ci ak mbokk tuuti. Xamaat moomu nag mooy ñetteelu maamu wala ñaareel maamu moom Maam Jaara Buso. bu dee waajuram bu jigéen moom soxna Jaar nag mooy soxna Asta Waalo nekkoon ku ñu xam lool ku ràññee ci wàllu jàng ak jàngale ak yare ni ko jigéen joo xam ne nii ku mënoon jaam yàlla lool daanaka sax li ëpp ci dunduk soxna Jaar sax may soxna xam ne moom soxna si moo ko ci def moom moo juróom bu jigéen bi muy soxna Asta Waalo. soxna Asta Waalo nag di doomi Ahmadu soxna Buso di doomi Maharam waaye wax naan léegi nag Ahmadu soxna Buso mi ko jur nag ak Matabara mi nga xam ne moo jur Mabusa Awa Mbaay ñoom ñaar ñëpp benn baay Muhammad moo leen jur. kon su ko defee loolu mooy askanu sëñ bi nekk askan woo xam ne ni ay surafa lañ loolu moom ñëpp xamees na ko ne ay surafa lañ ay sëti Yonent bi alayhi salaam askan wu mel ni nag ku ca bokk wala ku ca génnee wala meññeen wa cay génnee day nekk meññeen woo xam ne nii meññeen wu neex lay doon wu laab lay doon comme ni ko Alxuraan di waxee. kon su ko defee ginnaaw ba nga xam ne mbokkam ñu wax fan la gën a àdduna sëñ Bachiru mi ngi wax naan man sha'uhu fii xariyati Mbàkke fii Bawal. nee na sëñ bi ak sosoom wala gane ak àddunoom mi ngi nekk Bawal ci dëkk boo xam ne ñu ngi koy wax Mbàkke Bawal dëkk la boo xam ne nag maam Maharam moo ko sancaloon doomam ju ñu wax Ahmadou Farimata mi ngi ko sanc nag ci jamonoy buur bu ñuy wax Amari Ngoone Ndeela ngir problème boo amoon ak kenn ci koo xam ne nii wëllëre maam Maharam la woon ñu bokk doon jàngandoo ci Malami Sarr ginnaaw ba ñu ko rey nag Maam Maharam ñëw fa problème yooyu taxoon na waxtaan bi moom doon waxtaan ak buur bi tax na ba buur bi wax ko mu jege ko ginnaaw ba nag Maharam gàntal xam ne moom mënut a jóge Mbàkke Jolof ngam dëkk di sanc si beneen dëkk di fa dëkk si waaye ci la ko joxee doomam ab taaw may Ahmadou Farimata kon moom Maam Maharam moo sanc Mbàkke Bawol dël fa doomam ju ñuy wax Ahmadou Farimata mi taawam Mbàkke googu nag fa la sëñ bi gane àdduna mi ngi gane àdduna nag ci li gën a siiw mooy 1270 ginnaaw gàddaay yi Yonent bi alayhi salaam mooy atum junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ci at mooy 1270 hijriya la gën a àdduna. bu dee nag weer wi nga xamante ne la gën a àdduna nag wuute am na ci gëstukati murid yi am na ci ñuy saxal muharram am na ci ñuy saxal moom weer Chaabaan wi nag daa mel ne ñëpp wala li gën a lëng wala li gën a wér ci yoon wi daanaka mooy mi ngi gën a àdduna nisfu Chaabaan 1270 moom sëñ bi
bis bi sax wax nañ ne sëñ Fallu Mbàkke fonkoon na ko ba daan na am ñu mu koy wax ci mbokk yi ñoo xam ne daan nañ ko màggaloo su ma sànni ñëw. bi nga xamee ne gën na àdduna tuut nag nees tuut lañ bàyyeekoo nag foofu nga xam ne mooy Mbàkke Bawol mooy way juróom di Maam Mor Anta Sali jóge foofu nag dem ci ay nijaayam mooy Njakkan dëkk la boo xam ne nii ay nijaay Maam Mor Anta Sali ñoo fa nekkoon Njakkan nag mooy Xuru Mbàkke jamono jii nii rek daanaka mooy Xuru Mbàkke Njakkan googu nag may saxal fële sëñ bi nekk moom ba ni nga xamee ne toll na fi ndaw di toll mooy ñu wàcce ko mooy ginnaaw ba nga xam ne wàcc na daal ci ginnaaw waajuram ci la ko sëñ Mor Anta Sali nag mi nga xam ne mooy waajuram jël ko jox ko nijaay waajuramu jigéen ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe comme ni ko sëñ Bachiru di waxee ci Minanul Baaxil ginnaaw ba nag la ko Tafsir Mbàkke Ndumbe doon jàngal alxuraan wax nañ ne avant ma koy mokkal rek la fay Tafsir Mbàkke Ndumbe daal fiy jóge ginnaaw ba nag ci la ñëwaatee moom sëñ bi ci sëñ Mor Anta Sali wax nañ ne ci moom ci la jàngee alxuraan ba mokkal ko kon may saa wax ne moom ak njàng alxuraanam mi ngi jaar ci diggante nijaay yi waajur mu jigéen ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe ak waajur mu góor di sëñ Mor Anta Sali ci ñoom ñaar la jàng alxuraan ba mokkal ko ba bind ko kon sëñ bi ginnaaw nag ba mu jàngee alxuraan bu pare nag mënees naa wax nag fi mu jàngee xam-xam kon muy nekk beneen tomb ci dunduk sëñ bi nag li ëpp ci xam-xamam mënees naa wax ne mi ngi ko jàngee ci waajur mu góor mooy Maam Mor Anta Sali donte am nañu ci diggante bi sax ñeneen ñu ko fi jàngal kon su ko defee ci waxtu wi nga xam ne mi ngi jàng dana ci am mi ngi jàng alxuraan dana ci am yenn nett la yoo xam ne jëlee nañ ko sëñ Mouhamadou Amin Diop Dagana ci téere bi ñuy wax An-Nubza al-Mubaraka mu ne sëñ bi ci boppam moo ko nett li sëñ bi da koy wax ne ko waxtu wi nga xam ne mi ngi jàng ci Maam Mor Anta Sali sëñ bi nee na am na jamono boo xam ne dafa mel ne dafa xawoon a dëddu àll wi ci mooy alxuraan ji xaw ko won ginnaaw Maam Mor Anta Sali nag woo ko bis di mel ne lu koy soññ ak di ko ñaax ci maanaam alxuraan ji xam ne kat mooy ab cëram lu mu def lu dul jàng alxuraan nag du ab cëram nee na waxtu wi koy Maam Mor di wax ak moom sax sëñ Bousso bi ñëw na ba fëgg yëglu ba sëñ Mor wax ko mu jàll si bi mu ñëwee moom sëñ Mor moom Bousso mi ngi toog ci ginnaawam sëñ Mor mi ngi toog ci kanamu sëñ bi ñoom ñu séq sëñ Mor nag di ko wax sëñ Bousso bi wax na ne nag wax jooju nga xam ne moom la ko sëñ Mor doon soññi ak di ko ñaax bokk na ci li nga xam ne def na lu bëree bëri ci moom kon sëñ bi dañuy gis na ci ak ndawam kon maanaam ku teel di bàyyi xel li mag ñi di wax ak moom ba wax jooju mu koy jël du ko def ab bind di mën a dundaale ak moom te loolu la ñuy wax ne ci waxtu wi muy jàng alxuraan la mi ngi nettali sax ci waxtu wi muy jàng alxuraan am na bis sëñ Mor mbooloo mu bëree bëri dikkal ko mu commencé di wax ak ñoom di leen xemmeem loo taxawaayu guddi sëñ bi nee na boobu mi ngi dégg li sëñ Mor di wax ak ñooñu waaye dégg gi mu ki dégg rek tax na ba guddi bu jotee moom day jukk dem ca àll ba wala dem ca ëtt ba di taxaw guddi di naafila te yu muy jàng alxuraan ci waajuram bu jigéen bu góor ginnaaw ba Tafsir Mbàkke Ndumbe génn àdduna ndax Tafsir Mbàkke Ndumbe moom li ñu waxee mooy jàngal na ko ba toll la taje dan na la ñu wax loolu sax sëñ am Mouhamadou Amin Diop Dagana nett leen ne sëñ Aafiya Ñang mi nga xam ne moom sëñ Fallu ñu bokk benn waajur bu jigéen moo ko nett ne ko sëñ bi ci boppam moo ko wax ne ko waxtu wi muy jugee ci Tafsir Mbàkke Ndumbe alliwaam mi ngi toll la taji na boobu mi ngi tàmbalee naa si jëm Baqara kon li ko teewoon mu mokkal bëriwul ba tey tamit ci biir jàngam waxtu wi muy jàngee defu fi li gën a liñ baax xam kuy jàng di ko def mooy di daw ak wala yu mel noonu dafa nekkoon ko bëggoon njàng mi ku teeloon xam ne tamit ñoom fi ñu bokk luñ def lu jàng rek defuñu leen mooy askanu Mbàkke moom askan wuñ yàgg xam la ci wàllu jàng ak jàngale ne moo tax sax sëñ Mouhamadou Diop Dagana nee na mi ngi koy nett ne ko bu fekkee ne def naa liñ naan dawum jàng daal bu fekkee ne def naa ko yaakaar naa benn yoon la te loolu sax du ni mu ko nettalee la dafa wax ne dafa am bis sëñ Mor di wër ci réewi Saalum yi demoon ci benn borom xam-xam boo xam ne bu ñëpp xamoon la ci alxuraan bi nga xamee nag war na ñëw delluwaat ca kër ga
sëñ Mor daf ko war nañu dellu sëñ Mor war na faa jógee fekk boobu dafa am fu mu doon tukki ci côté yooyu mu ne ko xaar ma nag ba ma ñëw ñu àndaat teg ko ci kooku ngir mu wéral alxuraanam waaye sëñ bi nee na booba ñeewante gi mu ñeewante ci waajuram ak cofeel gi mu am ci moom bëggul tàqale ko moom rus ko tamit ak kersa tax na bi mu ko waxee ne ko toogal mu ne waaw waaye nee na bi nga xam ne sëñ Mor dem na rek tegu ci ñaari fan ba wala benn fan rek daal leen toppaat kon loolu la ñuy gis ne kon sëñ bi ci ak dundam ku teel a takkoog waajuram la ku ko teel a sopp la ku ko teel a bëgg la bëggul tamit di tàqale ko moom kon dañuy gis ne kon sëñ bi daanaka ci àggane àdduna ba niñ koy bëgg a waxtaanee ci kanam ba ni fii sëñ Mor jógee musu tàqale ko ak waajuram booy xool daanaka bu fa tàqale ko rek diggante bu gàtt la ginnaaw nag ba mu paree ci alxuraan ji nag ba pare ci la tàmbali nag njàngum xam-xamam nag fekk na sax booba Maba Jaxu Ba jëlee na sëriñ si Mbawol gépp yóbbu leen Saalum loolu histoire buñ ci bëggee dugg day gudd waaye xam nañ ne ci dundu Maamor Anta Sali daal am na diggante boo xam ne nii mi ngi ko nekk njakkan te loolu mooy li ëpp ci ak dundam ginnaaw ba tamit la jógee Xuru Mbàkke mooy njakkan ba tey rek dem nag Saalum na la ko fa yóbbu mooy bi nga xamee ne Maba Jaxu Ba mi ngi wër ci réew mi dajale sëriñ si bi mu ñëwee ci Maam Balla fekk ko ngay Maam Balla ko xamal ne ko mënut a dem waaye na jël doomam ji nga xamee ne mooy Maam Anta Sali ci jamono ji mooy ab taawam ndax fekkoon na ñu rey taawu Maam Balla mooy Maam Abdou Khadir ci la Maam Anta Sali nag ànd ak njaboot geeg daara jeeg yëpp ñu dem Saalum kon sëñ bi Maam Anta Sali dem Saalum da ko yóbbaale Saalum googu tamit wax naa la léegi ne fu bëree bëri ci borom xam-xam Saalum yi maanaam wéral na fa alxuraanam ki nga xam ne moo ko mujj wéral alxuraanam nga xam ne moom la mujj tari mooy ku ñaan suñu Ibra Bint Silla kooku mooy ki nga xam ne moo ko mujj wéral loolu sëñ Mouhamed Abdou Diop Dagana nett na ko ci An-Nubza An-Mubaaraka kon Saalum googu la tàmbalee njàngam xam-xamam nag ci waajuram wu góor di Maam Mor Anta Sali ni ko sëñ Mouhamed Abdou Diop Dagana nag nettalee nag ci An-Nubza nee na nekkoon koo xam ne ku bëri woon yitte la maanaam ku amoon yitte ju kawe la ci jàng ci xam-xam loolu sax sëñ Basiiru mi ngi koy nettali ci Minal Baqara di wax ne sëñ bi ci moom wax na ko ne jamono bi nga xamee ne mi ngi jàng xam-xam ci Maam Mor Anta Sali amul kenn ci ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon koo xam ne ni maanaam xër gi mu xëroon ci xam-xam amul kenn ci ñi mu bokkaloon jàng koo xam ne ni maanaam tolloon na ci moom daanaka ku dul kenn ku ñu wax Balla Maam Touré ahlu Loppe la kooku daal la sëñ bi ne la sëñ bi di wax ne kooku xaw na koo maanaam xaw nañoo tolloo ci wàllu xër waaye nag sëñ bi ne dama ko ëpp sàmm ba moom sax dafa mujj di ko rey ci man kon nekkoon koo xam ne nii ku joxoon yitte la xam-xam maanaam nekkoon koo xam ne ku bëri woon ak mokkal la nekkoon koo xam ne ko tamit ku farlu woon la ci fexe ba li nga xamee ne moom lay jàng mu jëm koo dégg ba mën di ko déggale wala ba mën sax di ko xamalewaat ñi nga xamee ne dañuy jàngee ci biir daara ji nga xam ne kon sëñ bi mën naa wax ne ab taalib la woon waaye tamit nekkoon tamit maanaam mu daris ci biir daara waajuram ku daan sàkku la waaye teewul tamit mi ngi daan joxe xam-xam ci ñi nga xam ne ñoom la fa nekkaloon mooy bu ñu masaan a jàng pare bu ñuy takraara day mel ne ñu ngi si bëree bëri ci sëñ bi la ñuy ñëw mu leen takraar mu leen ni baam dool seen durus yooyu noonu. moo tax nag nee na ci diir bi mu nekk ci waajuram mu gis ne maanaam mboolem ñi fa nekkoon ñu si bëri dañ daan jël dars yu bëree bëri te loolu sëñ moo dafa mel ne ak tamit di bëri li ñu ko laaj loolu day mel ne sëñ moo des naa bëgg ku koy laaj wala des naa bëgg koo xam ne ni dafay jël lu bëri loolu sax yóbbu woon na ko ci moom ne buy jàng dafay jël lu tuuti mooy dafay jël lu tuuti ngir bañkat waajuram li muy seetlu ci nit ñi bi ñu jël lu bëri ni may waajuram def mu bañ loolu dal ko ci diggante waajuram taxoon na mu koy woyefal ci jël lu tuuti loolu sax nee na moo tax ba léeg-léegi sax su musaana jàng boo ko yem fenn waajuram dafa wax na ko na continuer ngir rek day bañ la nga xamee ne moom lay nit ñi buñ koy laaj wala bu ñu jël lu bëri na waajuram def loolu la bañoon moom moo koy dal ci waajuram kon sëñ bi teel naa sàmm bu baax diggante àqi nit ak waajuram wala diggante tamit nit ak ki koy jàngal teel na ko bàyyi xel teel naa xam li mu bëgg teel naa xam li mu bañ ba moom mu koy wattini ko bi nga xamee ne nag nekk na ci kon ci daara ji di jàng ba ñu bëree bëri mujj nag jublu ko nga xam ne day mel ni sax dong yu bëree bëri ñoo mujj sax jël sëñ bi def leen seen jàngalekat loolu tamit sëñ Mor nag teel a xam gi mu teel a xam ne sëñ bi kat ku am yeewu la ci njàng ku dégg tamit li mu jàng la
tax na sax nee na sëñ bi wax na ci sëñ Mouhamed Ibn Diop Dagana wax na ci An-Nubza al-Mubaraka ne sëñ bi wax na ko ne ko am na loolu noonu nga xam ne moom la sëñ Mor teel a bàyyi xel ci moom tax na sax ba léegi-léegi su mësaan dugg ci xalwa yi nga xam ne moom la def moom sëñ Mor daan woo sëñ bi ci biir xalwa bi di ko wax ne ko xoolal ma dar sa diw sàngam fan la toll wala sax diw sàngam mi demal nga jàng ko darsam bi wala diw sàngam demal nga jàng ko téeram bi nga xamee ne sëñ bi sax nee na léeg-léegi téere bi nga xamee ne wala li ko sëñ Mor di digal ngir mu jàngal diw bu fekkee ne léeg-léegi téere bi mu koy jàngal sax moom àggu fa maanaam day mel ne bu fekkoon dafa nekk Cheikh Khalil sëñ mi ngi toll taxaara kooku mi ngi toll baabu miras te sëñ Mor di ko jàngaloo nga xam ne kon léeg-léegi téere bi mu koy wax mu jàngal ko diw moom àggut ca darsu waa ji waaye sëñ Mor da koy jàngal mu dem jàngalaat kooku wala sax léeg-léegi fànn goo xam ne ni moom àggu fa sëñ Mor na ko jàngal ko ne ko dama jàngal ko diw kon dañuy gis ne kon sëñ Mor comme ku teel a bàyyi xel sëñ bi rek ci ak ñawam ku teel a bàyyi xel ne kat kii kat nit ku maanaam ku am lu mu àndal lu bokkut ak liñ xam tax na nag mu ko daan maanaam jagaloo boppam di ko tamit fexe ba samp kon dañuy xam ne kon sëñ bi ci nekk ak sëñ Mor daanaka ci la sampoo dëgg-dëgg kon loolu daanaka mooy li ëpp ci njàngam ci sëñ Mor bi nga xam ne sëñ Mor nag mi ngi jógee Saalum nag di ñëw Pataar gi nga xam ne fa la jor nekkoon da ko faa bàyyi ab at moomu nag ci lañ gisee mu jàngaat keneen ku bokkut ak sëñ Mor ku ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka Sàmba Tukulóor Ka nag nekkoon boroom xam-xam boo xam ne nii moom ak sëñ Mor ay doomi ndey lañ moom sëñ Mor Sàmba Tukulóor Ka moomu mi ngi jàngee ci Muhandi Baaba mi nga xamee ne boroom xam-xam bu siiw la ci Mauritanie nga xamee ne sharxu na sax Cheikh Khalil moom Sàmba Tukulóor Ka moom ci la jàngee ginnaaw ba sëñ Mor jógee Saalum nag bàyyi na fi sëñ bi lu toll ak lu topp at moom ak lu toll yëpp nag sëñ bi mi ngi ko doon jàngee ci Sàmba Tukulóor Ka mi bëri na téere yu bëree bëri yoo xam ne ci moom la ko jàngee ginnaaw ba nag la fa jógewaat moom sëñ bi Saalum ñëwaat na fekk si nag sëñ Mor Pataar nga xam ne kon sëñ bi diggante bi nga xam ne daal génn na ko ci loxoy Maam ci xam-xamam mais saa wax ne ci diggante at ak tuuti ci lay tollool bi mu ñëwaat ci daara ji nag ci la continué waat nag di jàng ak di jàngale ci biir daaray Maam Mor Anta Sali kon loolu daanaka mënees naa wax ne mooy li nga xamee ne mënees naa wax ne mooy diggante sëñ bi ak maanaam jàngam alxuraanam ak jàng xam-xamam ci biir daara Maam Anta Sali diggante bi nag yu bëree bëri xaw na ci diggante moom ak waajuram ndax mi ngi sëñ Mouhamed Ibn Diop Dagana mi ngi nettali ci An-Nubza al-Mubaraka di wax ne sëñ bi ci boppam moo ko nettali ci ne ko dafa am bis wala sax dafa am téere boo xam ne nii mi ngi tudd Ad-Damami nii téere la boo xam ne nii dafay jàngale ci wàllu arut ak ci jëm nee na dafa am bis nag sëñ Mor dafa wax ne sax dañoo wax ne fànn nga arut dafa ko jàngale lu bëri ba ñu bëree bëri jàpp ne moom mënu ko waaye benn bis nag mu woo sëñ bi ne ko da koy jàngal waxtu wi nga xam ne tàmmal na du ko jàngal nag sëñ Mor daal di tawat ji métti joo xam ne nii joo xaw a yàgg la mi nga xamee ne nag tawat ji yàgg na lool sëñ bi nag benn bis nee na ci lay wër ci Kajoor dem ci lenn ci talaba yi yu ñuy wax Mayande Sàmb mu fekk fa téere bi mooy Sharhu Damamini bi ala Xasrijiya bi nga ko fekkee laaj ko ne ko ku ko bind fekk ki ko bind mi ngi tudd Njuga Anta Kumbaloo moo ko bindoon ci loxoom sëñ bi laaj ko ne ko ndax mën na ko am mooy abal ko mu ne ko waaw mu laaj ko nag fan la ko jëlee mu ne ko nag fi ma ko jëlee mooy Njuga Anta Kumbaloo mii daf ko bindaloon keneen koo xam ne bokkut ci ay dongam waaye kooku nag dafa amoon ay tool yoo xam ne dafa booyoon mu wax ne képp koo xam ne dimbal na ko ci tool yi su paree dana ko neexal am ko xam nag da koo dimbali ci tool yi ba mu paree ci la ko jox téere bii nii sëñ bi nee na sax laajuma ko dama maanaam li tax ma ko doon laaj cosaan li ngir man bëggumaa jëfandikoo lépp loo xam dafa am lënt moo tax ma ko doon laaj fan la jëlee téere bi maanaam bëggul di liir ci ab téere boo xam ne ni da ciy jëfandikoo loo wala maanaam téere boo xam ne dafay am lënt mais loolu tax na ginnaaw bi nga xamee ne jox na ko mu jël ko nag di ko bind ci alliwa
di ko mokkal moo xam matn bi la wala sharx bi la ba mujj nag peeg mbooleem li nekk ci téere bi yëpp nga xam ne kon sharx boobu nga xam ne moom la ko Sëñ Mor doon jàngal taw tax ba mu arrêté ko yëmut foofu maanaam moom dafa continuer di ko jàngal boppam di ko mokkal ba téere bi jeex tàkk bi nga xam ne Sëñ Mor nag jóge na ci tawat ji ci la ko laajee ne ko ndax diggante bi taxaw na fi wala taxawut mu ne sëñ bi ne ko taxawuma doon naa jàng mu laaj ko lim bi jot a jàng sëñ bi di wax par benn bayit di wax maanaa bayit bi di ko sharxu ak shawaahid yi ci aju yëpp ba mu jeex ba mu demee ba dem ba nga xamee ne Sëñ Mor xam na nag ne ni nga ko mënee nii sax man mii di wax yow mënee mu ko jàpp naa ne sax amul kenn ku la gën a xam ci fii ñu nekk ku dul Xaadima Jaxate Ka la kon dañuy gis ne kon ku teel a am farlu la ci njàng mi ndax ki nga xam ne da lay jàngal taw a tax yow nga continuer jàngal sa bopp ba téere bi nga dégg ko déggin woo xam ne nii day mel ne sax ki la koy jàngal seede ne yow yaa ko mën a dégg te ki koy jàngal nag ñu xam ne waajuram la nekkoon borom xam-xam boo xam ne nii mooy ki ëppoon xam-xam daanaka ci réew mi moom Maam Mor Anta Sali bari tamit sëñ bi mi ngi nettali ne mboolem téere yi nga xam daan na ko jàng ci biir Maam Mor Anta Sali dafa daan mokkal ba ci sax Ihmiraar Ibnu Buuna nga xam ne mooy téere bi nga xam ne ni ci wàllu naxwu la jëm Ibnu Buuna moo ko defoon dafa fekk alfiya mu yokkaat yeneen ñaari junni bayit ànd ak ay shawaahitam ak ya ca nekk yëpp sëñ bi ak torobaak yëpp sëñ bi nee na dafa ko mokkaloon nga xam ne bu ko daan jàng da ko daan bind ci alliwa di ko mokkal kon li sëñ Mouhamed am Diop Dagana doon wax ci suñ li ma doon wax ci njëlbeen gi ne sëñ bi kon ku joxoon yitte xam-xam la ku bëriwoon ak mokkal la kon dañ koy mën a gëm bu baax ci am njàng xam-xam kon daal sëñ bi njàngam xam-xamam ma ne saa wax ne nii la demee mu nekk njàng moo xam ne nii li fi nit di jaar ci farlu ak ci bañ a nelaw guddi ak ci maanaam takkaraara say duruus yëpp sëñ bi dafaa jaar loolu lépp nag mi ngi ko defee ci diggante ma ne waajuram wala la ci ëpp sax ci waajuram la ko jàngee loolu nag wax at ma nga xam ne defe na ko ci Sàmba Tukulóor Ka kon ci gàttal daal lii mooy li ñuy tuddee diggante sëñ bi am njàngam ci Maam Mor Anta Sali kon su ko defee dees na xam nag bu baax ne nit ki bu lay jàngal tamit du baax léegi ay liggéey yoo xam ne nga ko defal gis nañ ne kon ci dundu sëñ bi ak Maam Mor Anta Sali daan na bëri yoo xam ne sëñ bi daan na ko defal ci moo xam ci àq yu jox ci diggante waajur ak maanaam njabootam wala ci diggante nit ak ki koy jàngal taxoon na sax sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana mi ngi wax ci An-Nubza Mubaaraka di wax ne sëñ bi wax na ko ne mbooleem lu mu daan am moo xam lu néew la wala lu bëri la amul lenn loo xam ne daan na ko téye waaye da ko daan jël di ko jox Maam Mor Anta Sali kon bi waxtu yi muy jàng ci Maam Mor Anta Sali yëpp mi ngi jël ay addiya yu bëri bëri di ko jox ngir bëgg a am barkeb ki nga xamee ne da ngay sàkk ci moo xam-xam kon sëñ Mor ginnaaw ba ñu xamee ne moo jàngal sëñ bi amoon relation bu dox seen diggante nag relation boo xam ne nii man saa wax ne diggante waajur la ak doom mooy li gën a fii sax ci tomb bi nekk nii sëñ bi ku ne xam ne ku teel a ràññeeku la wala ku teel a xam ne ci nit koo xam ne nii kuy teel a ku ami mbir la maanaam sëñ bi ci ndaw na ci lañ xam ne kii kat maanaam ku yàlla làq ci mu ay mbir la yàlla dogal nag sëñ Mor teel ko xam lool teel ko bàyyi xel ba tax na fu mu daan dem daan na ànd ak sëñ bi ñu koy wax ay mbir yu bëree bëri ci sëñ bi waaye moom mu koy nëbbu ngir xam ne kat makkaan fi ñu nekkoon mooy mantiqa bi ñu nekkoon baaxuñ yu mel ni ñu koy teew siiwal ba gis nga sax sëñ bi boobu mu àndee ak moom dem Ndar rek la ko fa kam fa fekkoon wax ci xamal ko ne ko kii nga àndalkat borom mbir la ëllëg moo tax sëñ Mor tax na ba sëñ bi nangutoon muy jaxasoo kenn wala muy ma amal ak kenn rapport loolu sax am na nettali boo xam sëñ Mouhamed Am Diop Dagana moo ko nett ci An-Nubza Mubaaraka mu wax ne sëñ bi ci boppam moo wax ne am na ay jamono dafa jàppoon ne loolu sax xëy na saytaane mu dugg ci xelam moom jàpp ne sëñ Mor daf ko xaw a bañ ndax nee na sëñ Mor daawul nangu muy jaxasoo kenn daawul nangu muy dem fenn daawul nangu sax maanaam mu koy sori ba loolu nag tax dem na ba xelu sëñ bi jàpp ne sëñ Mor da koo bañ waaye nag li ko sëñ Mor tonto mooy dafa am bis ku ñuy wax Ibrahim al-Fuuti nga xam ne moom lañ tuddee borom Daaru mi dafa seet sëñ Mor bi mu ko seesee ba nga xamee ne toll nañ ci war a dellu ginnaaw war a ñibbi sëñ Mor dafa xam mbooloo mi nañ leen may bi ñëwee ba tolloog ci néeg sëñ bi fekk sëñ bi nee na boobu mi ngi ci biir néeg bi waaye dafa tëj bunt bi tëj bu dëgër
ba sëñ Mor sax jàpp na sëñ bi nekku fi sëñ Mor daal di wax Ceerno Birahim Kan moomu ne ko dama am doom joo xam ne nii mboolem sama doom yëpp moom laa ci moom laa ëpp yaakaar te daan ne bëgguma nag dara jot ko bëgguma tamit ñu mënal ko dara te sama yaakaar sépp daal ci moom laa ko def dama bëgg na nga ñaanal ko suñ borom musal ko ci mbooleem gàkk-gàkk àdduna yi ak mbooleem gàkk-gàkk nit ñi. sëñ bi ne boobu nee na mi ngi nekk ci biir néeg bi di dégg li sëñ Mor di wax kooku daan ne anamu sëñ Mor ne ko jamono jëkkër yaakaar naa mi ngi ci àll bi xam naa lay jàng fekk boobu nee na sëñ mi ngi ci biir néeg bi kooku daal taxaw ñaan gu yàgg daal di tifli sëñ bi nag nee na bi mu déggee kàddu gu sëñ Mor gi ci la xamee ne kon li tax sëñ Mor doon bañ muy jaxasoog nit ñi ak li di bañ muy dem lii moo taxoon mooy teel naa am yu mbàyyi xel ci moom bëggul nit ñi teel koo jël wala teel koo gis kon dañuy gis ne kon sëñ Mor ku teel a am di aar sëñ bi la ci yu bëree bëri mi ngi ciy nettali sax ne moom sëñ bi ci an-Nubza al-Mubaaraka bi sëñ moom Mouhamed Abdou Dagana wax bind mu ne ku bëgg woon borom xam-xam Mauritanie la ba tax na daan na leen demal lu bëree bëri ci ñoom di jël ci seeni xam-xam la baax ak la bon waaye su ñëwee seggaat di jël ci ñoom tamit ay seeni way moo xam way yi ñuy ndamoo la wala ñi ñuy ngàññee nit yàlla dogal daal ku bëggoon borom xam-xam Mauritanie comme ni ko lenn ci nit ñi nga xam ne dañ leen xawoon a xeeb waaye moom yàlla dogal na mosul leen a xeeb da leen di teel a bëgg. nee na sax jaxasoo gi naa jaxasoo ñoom daana tax sax ba léeg-léegi ñu koy naan ko diw sàngam de wala kilifa sàngam de ku baax la wala sëñ diw sàngam ci Mauritanie de ko boo ko demante dana defar sa mbir. ba bis sax am na koo xam ne nii bëggoon na ci ñoom ñaar ñu ànd dem ci kilifa ngir mu seexal ko ci waa Gànnaar waaye bi mu ñëwee nag wax ko maam sëñ Mor daf ko xamal na ko toogal daan ne ko toogal da nga sax ci sa njàng mi boo ci saxee da mboolem yiw yëpp dana mujj ñëw ci yow. kon dañuy gis ne kon foofu sëñ Mor ku teel a xam mbirum sëñ bi la xam na ne tamit kuy yëru yëf yi ëllëg tax na mu ko daan protéger ci yu bëree bëri. gis nga nag da ngay gis ne fii nag wilaaya ak sëñ Mor dafiy feeñ ndax loolu moo ko wax ne ko toogal ci sax ci sa njàng mi yiw yu bëree bëri dana dikkal dañuy gis ne kon ginnaaw ba fii sëñ Mor jógee sax mbooleem lu ko sëñ Mor daan ñaanal sax agsi na ci moom loolu sax sëñ bi daan wax ne mbooleem ñaan bu mu ko mas a ñaanal rek gis na ko ci àdduna kon loolu dañ ciy gën a firndeel wilaaya gi nga xam ne moom la sëñ Mor amoon. sëñ Mor tamit relation bi mu amoon sëñ bi sax yëmut ci moom bi mu jàppoon sëñ bi dem na ba sax yëmut ci baay ak doom waaye dafa mujj nekk relation daanaka diggante sëriñ ak taalibe ndax sëñ bi ku ne xam ne ne bokk na ci ñi ko njëkk a jox boppam mooy sëñ Mor. loolu xisa yu bëree bëri wala riwaay yu bëree bëri dëggal nañ ne laata mu fi jóge rek bëri na yoo xam ne waxante na ko sëñ bi moom sëñ Mor Anta Sali waaye ci biir bàyyi xel googu sëñ Mor teel koo bàyyi xel am na ci nett li boo xam sëñ Bachiru sëñ Mouhamed Abdou Dagana mi ngi ko nett ci an-Nubza al-Mubaaraka moo wax ne dafa am bis sëñ Mor ànd ak sëñ bi am fu mu ko yénoo ne ko soo jógee ci yeneen boobu na nga ma fekk ci sëñ Boubacar Fall Pire nee na bi mu ñëwee nag maa ngi fa fekk Lat Joor fekk boobu Lat Joor dafaa ñëwoon ànd Xaadima Jaxate Kala dëkk baa ngi xumb lool nee na tamit yàpp yi xeeñ lool ci dëkk bi ngir togg yi ñuy toggal Lat Joor di ko terale waaye xeetu yàpp yi tax na ba moom mënut a toog ci dëkk bi dafa mujj dem ci biti dëkk bi daat fay nekk bi nga xam ne nekk na fa nag tuuti ci la ko Xaadima Jaxate Kala woolu jox ko fi mu toogoon xatu néeg bi mu toogoon mu dagg ci benn bant jox ko na ko sotal sëñ bi nag loolu daf koo kersa ndax moom xalaatuta dagg bind ci xat boobu ndax yëfi jaamur la nga xam ne nee na dafa mujj fexe ba maanaam di doxantu noonu ba génn wax kenn benn waaye na ko wutal benn bant mu sot ko wax na ne Xaadi bi mu gisee sëñ bi rek yor beneen bënt dafa ree gu xaw a yéeme ngir xëy na da ko doon natt nee na ci loo toogee nag ne ko nag kaay li may wax yëpp nga koy bind fekk boobu jotaay boobu sax wax nañ ne am na keneen ku fa nekkoon ku tudd Ibrahim al-Baghdadi nekkoon borom xam-xam bu bëri bu am xam-xam lool mokkaloon lu bëree bëri nag ci woyi arab yi mu toog fa nag di tari abyaat yi nga xamee ne wala abyaat yi nga xamee ne mokkal na ko ci woyi arab yi ñoom ñuy dégg mooy Maam Mor Anta Sali ak Xaadi biñ ñëwee ba waxtu julli jot nag wax nañ ne Xaadi dafa liqaam wax Maam Mor Anta Sali na ko na jiite waaye Maam Mor ci boppam dafa woo sëñ bi woo ko ba mu ñëw ci turam na ko jiiteel kon nga xamee ne wax nañ ne Boubacar Fall moom nga xam ne moo nekk Cheikh Pire ci loolu ci la jàppee sëñ bi ndax dafa wax ne képp koo xam ne nii Xaadi jiital na ko ak sëñ Mor Anta Sali mbir nga ci yow
kon dañuy gis ne kon sëñ bi Mamor ku ko teeloon bàyyi xel la ci teel a xam yi nekk ci moom moo taxoon mu ko daan défendre ak di ko aar ak tamit fexe ba muy mucc ci bëti nit ñi. loolu nag ñu ngi ko ci moo tax murit bu ne war ngaa amal njukkal bu baax Mamor ndax bëraana lu sëñ bi bëggoon a def ci ndawam Mamor ci boppam moo ko daan téye wala bu mosaan bëgg a dem sax Mamor ci boppam daana ko téye kon nag murit yi war nañ ko bàyyi xel bu baax te gën di ko fàttaliku te gën di fàttaliku tamit ak dundam ndax sëñ bi maraaxil yi daan jaar ay dund dafa bëri ay marxala bu ne am na ñu koy taxaw waaye gis nañ ne marxala bii nga xam ne moom la ko sëñ Mor Anta Sali taxawee marxala gënu koo ëpp solo ndax formation bi nga xam ne moom la sëñ bi am nii may sax lépp mi ngi ko amee wala mi ngi ko defee ci kanam waajuru mu góor mi di sëñ Mor Anta Sali moo tax yàlla na ko yàlla dolli gërëm te dolli ko tamit ci maanaam di ko may ay xéwal fa mu tëdd te loolu sax dañuy gis ni sëñ bi ci nekkam sax ku ko daan bàyyi xel la moom sëñ Mor Anta Sali ba daan na ko faral di ñaanal lu bëree bëri ci ak ñaanam daan na ko sant tamit ci yu bëree bëri yi nga xam ne daan na ko conseil ci ak dundam wala daan na ko sant tamit ci ñaan yi nga xam ne daan na ko ñaan te yëpp nag mu jot ci kon nag loolu daal mooy lu gàttal ci diggante sëñ bi ak sëñ Mor Anta Sali xam na ne waxtu wi moo xat rek waaye mënees nañ coo indi lu gën a bëri lu gën a yaatu lii waaye xam naa ne ci yeneen jotaay incha allah rabbi te sëñ ci gën a yaatal di wax ñi nga xamee nag ñooy taxawal lii nii mooy Daaru Rahman TV seen liggéey moom ñëpp a koy rafetlu ndax li nga xamee ne moom la nit ñi soxla ci jamono ji mooy xam ñi ngi fexe ba ñu koy def ci anam yu wuute nag dinañ yàlla mbooleem li nga xam ne bëgg nañ ko seen liggéey bi yàlla na ko suñ borom defal te yokk seeni ak am ak seeni kattan ci barkab Sëriñ Tuubaa di wax ne wa aleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati. إني سئلت عليك يا ولي